amna ku xam hikma ku waxan doom ne ko juroom benn yi ma ngi la koy denk boko samé nga amé xel mu rafet matamat ba ci jëk moy ku la gëna xam dara dal lolé mu la gëna xam bu jekki di ca xëccionté ak mom ñaaral ba moy lepp lo xamne mëno ca jot bu ko jema yotu ñettel ba moy bul wax ci saw lamagne lu wutek la nga fas ci sa xol ñentel ba moy say wax ba mu wutek say jëf juroomel moy bir mu deggul ci moy lo xamne yomb na la nga taxaw tém ci jot ca té bu bayyi mu raw la bu la rawé rek da nga reccu lo doon sagane ba mu raw la waye nak bir mu xess raw ba nopi wan la gannaaw bu jekki diko dabu ndax da ngay sonal sa bop rek biko juroom bennel moy da nga moytu yakamti nenañu yakate rek ba arab sax diko tuddé ndey reccu manam yakamti moy juru reccu yonent bi neena won juroom ñaar ñi bu bis fencé ba kër jaxé sun borom dana leen keral ci keram googee ga ci njëkk moy iliman ju mandu manam ku jité nit ñi ba nopi aw ñoom ci fa yalla bëgg ku fa aw ñoom ci mandu rek ñaaral bi moy kuy saraxé def lu baax té diko laq ba nga xamé né kenn du ko yëg nga xamné loxob càmmoñ ñoom sax du xam la loxob ndeyjoor ba joxe wala fu mu wax rek mu laq ko bu baaxa baax ñettel bi moy goor go xamné jigéen ju rafet da ko wo ci bopam bëgg moy mom yalla mu ne ko man day ragal na yalla xalaatuma moy muy jakarlo man ko ñentel moy waajo xamné fu mu tollu mi ngi bayyi xel jakk julli mbolo ma xamné saa yu joté rek mang koy wajal dal ci dem bu ci joggé ma ngay xalaat num cey delo rek waye mom xolam mi ngi tak mom jakk ji diko faté ben yoon bokk na ci ñi yalla keral ci bisu bobu ak waxambaani wo xamné limi doon ndaw dafa daldi farlu rek ci jaamu yalla jaarul ci top yefi ndaw balu koy nuru xana sax rek ci jaamu yalla ak waajo xamné dafa wéet tudd yalla fatlikou ko ragal yalla tax ko joy bi ci mujj nak moy ñaar ñoo xamné dañoo soppante té yalla dong tax ñu sax ci nona nak ba yalla dogal ñu tagaliko